bismillah inna waliyallahu wa ma tawfiq illa billah. mbokk asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sant Sëriñ Muntaxa Séex Ahmadu Basiir di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram di ko ñaanal Sëriñ Moodu Mbenda Fall xalifa général ku Baay Faal mi ak tànn wér di ko ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko sàkku si ñoom saa su ne di sant bu baax waa Leral TV Alaaji Saa Touba mu baax mu sell bi dikkaat na seen émission jotaay jàngkat yi talaata bu jot 10h jàpp 11h tabaarkàlla ki ngeen koy ànd ak di Saa Touba Serigne Modou Sarr nekk ci cameraman bi tey nag suñu gan suñu Abdou Mbaye bu Kéré Mbaye moom la ñu àndal tey jii dama koy bàyyi mu daal di nuyoo Leral TV ñu seetaan Leral TV ak soppay Saa Touba yi ak soppay Leral TV yëpp ak soppay Serigne Abdou ñuy seetaan ñu bàyyi la nga daal di nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo leen di ziar bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal Serigne Amdi Moodu Mbenda Fall mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal Cheikh Abdou Mbaye Kéré ak njabootu Cheikh Abdou Mbaye Kéré gudd fan ak wér di la ziar bu baax a baax yow Saa Touba yaa ngi ñu àndal émission bi ñëpp rek di ziar bu baax gaa yu baax yi ma àndal ci émission bi Serigne Cheikh Seck ak Serigne Mbaye Diouf ak Sëriñ Fallu ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm ak xéwal daal. jërëjëf sëñ Abdou Mbaye moom la ñu àndal tey jii suñu émission jotaay jàngkat yi di am talaata bu jot 10h jàpp 11h di si woo sponsor yi képp kuy nekk di liggéey rek koy yëngu luy métier tailleur wala nga nekk jaaykatu t-shirt rek wala loo mën doon daal ñu ngi lay woo suñu jotaayu jàngkat yi. di remercier bu baax a baax awkat yi nga xam ne ñu ngi leen di ziar bu baax di ñaanal jàmm di ko sàkk ñoom saa su ne sëñ Abdou dañuy saxaar bu jubee gaar day corne dama lay bàyyi nga daal di yëkkati tuuti rek bu ko defee nga ubbee ko lii di émission jotaay jàngkat yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سكوت أموري وذنبي الأثيم لرب الخدير الغفور الرحيم فكن مسكيا لي وحب لي مناه بجاه نبي سفي الكريم وصل عليه بخير انتهاء وصلي سلاما عليه يدوم وكل وليا أنا وقدان وكل نسيرا فإني أديم وكن بي لطيفا وابلي ردان وكل غفورا فإني مليم وكل معينا على مطلبي وكن مخدرا فإني شيء وابلي سلام وابني تخن وناور جناني وسدني علام وابلي نجاة وزدني هدى فاصلي أموري وسدني نعيم واخرج عيوبي وزدني علام وابرز سقامي وفارج خمور ولا تزي خني مالك ولا تبدي عني بكوني لا فإني لئيم أثير الهوى واسن ولكن إلهي العليم وافية أبونا خدان لنا لمن هدى يستخي وصلي صلاة على المصطفى وصلي سلاما عليه يدوم
وصلي صلاة على المصطفى وصلي سلاما عليه دوم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. jërëjëf sëñ Abdou Mbaye moom la ñu àndal tey jii suñu émission jotaay jàngkat yi ñaari di am talaata bu jot 10h jàpp 11h ki la koy présenté Sa Touba xam naa ni mu ko daan leen noonu lañ koy yëkkati rek di siyaare bu baax a baax suñu Aliou Diouf moom it ñu ngi koy ñaanal tawfeex ak taysiir bu baax di ko sàkk suñu baax saa su ne sëñ Abdou xam naa dañuy dugg si waxtaan wi bu ko defee bëgg nañoo xam kan mooy sëñ Abdou Mbaye. waaw sëñ Abdou Mbaye day sëñ Abdou Mbaye Kéré lañ ko tuddee moo ko yar foofu la nekkoon daara ba wàcc ba tey foofu la continuer di nekk waaye nag mu ngi ci kër boppam waaye bu dee ci wàllum cosaan la ak yooyu nag mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Mayel ci ginnaaw Kéré tuuti waaw foofu lañ gënee jamono daal suñu waajuru góor mu ngi tudd suñu Abdou Khadir Mbaye ca Mayel suñu waajuru jigéen mu ngi tudd Soxna Njali Jàpp waaw suñ cosaan daal Mayel la waaye fa nu yaroo daal Kéré Mbaye la incha allah. waaw bu ñu la si njàng. waa njàng mi nag moom mën nañ ne buntu yu bari lañ jaar ba dugg ci. ndax leen lim doon nete la. leen li formation la tamit leen li ak bëgg la. ndax ki nga xam ne moo jur suñu waajur bu jigéen. ñu koy wax Serigne Cheikhou Dia. moo doon jàngkat di jàngal suñu Babacar Thiagal. nga xam ne daanaka njabootam yëpp dañuy jàng. nga xam ne boo dee xool sëñ Abdou Dia. mooy ko waajur sëñ Abdou Dia. ak sëñ Baye Ndiaye ak sëñ Cheikhou naan ñun ñëpp rek. famille boobu lañ bokk maanaam daal famille boobu daal ñëpp. dañ ko doon. waaw dañ ko doon. waaye bu dee ci wàllu formation ki nga xam ne moo nu yar muy suñu sëriñ. ñu doonee tout tànk ba ni ñu doonee mag lépp toujours dañ ko doon def loo xam ne ci côté yëpp nag lañ koy defee moo xam rayas moo xam njàng aw moo xam kuréel waaw côté yëpp daal yàlla dogal na moom mënee nañ foofa li ci def nag suñu bëgg la ñu am bëgg-bëgg continuer nag nekk ca def ko suñu lépp di ci xëy di ci gont incha allah waaw di ci xëy di ci gont ak si Abdou gis nañ programme yi bari na lool waaye bëgg bala ñoo dugg si programme yi damay laaj ba xam kan ngay roy yu bari. waaw ñun nag suñu doorte ñu ngi doon roy sëñ Ablaye Seck dem nañ ba ci biir mu am ak toppeeku ñu ngi roy sëñ Cheikh Diop Mbaye nga génn sëñ Ablaye Seck maanaam sëñ Ablaye Seck maam xam nga mbir mu nekk da nga koy gën a jekk bi nga xam ne ñu ngi roy Ablaye Seck boobu commencé di dugg ci air sëñ Cheikh Diop Mbaye mel ni côté boobu lañ gën a mane loolu moo ñu bàyyi woon foofu ba tey nag ñu nekk ca ba yàlla dogal ñu ci am suñu yëfi bopp yoo xam ne ñu ngi ko ci boole waaye teewul ba léegi nekk ña nga ca incha allah. da ngaa ànd ak jàngkat yi wala da ngaa jékki-jékki rek daal di commencé jàng. waaw maanaam man ca daara ji laa commencé jàng. jamonoy pot ndagg la woon. waaw jamonoy pot ndagg yàgg na lool. waaw jamonoy éco xam nga rajo éco. xam nga jamonoy jàngkat yi daanaka sëñ Ablaye mën nañ cee lim sëñ Ablaye Seck sëñ Xaadim gi sëñ Abdoulaye Diouf sëñ Abdou Dia. bëriwul woon daal. waaw jamonoy éco. yàlla dogalee nag jamono di dox ba daanaka yëpp bari. waaw lu jamono laaj rek ñu boole ko. xam nga jamonoy pot ndagg boo ko déggee. maanaam bañ nekkee xale. da nga daan gis xale yi dañuy tànt. wut seen bant foftan daal di wërle ay guum bu ko defee takk ay pot. loolu mooy jamonoy pot ndagg wala pot bu mu doon en tout cas pot la rek. waaw sëñ Abdou gis nañu kii sëñ Cheikh Diop Mbaye ba ngay roy lu tax nga dugg si sëñ Cheikh Diop Mbaye bàyyi sëñ Ablaye Seck. waaw maanaam sëñ Ablaye Seck li ma la wax léegi rek maa xam nga mbir da nga nekk ci mbir ba mu yàgg meneen mbir ñëw mel ni da nga mbir ñëw ci nga gën a mane du sax da toujours da ngay bàyyi mais sax da ngay gën a féete ci biir dañoo gën a féete ci sëñ Cheikh Diop Mbaye rek waaye sëñ Ablaye Seck ba tey daanaka ñu ngi ci daal nañ ko mën a ñaar ñëpp nga boole kon waaw dañuy kii rek kon am nga sa air boobu boo xam ne yow yaa ko créé sa bopp maa ko créé nekk ca nag bàyyi waaw moom ñi am nañ suñu yëfu bopp nag waaye dañ ciy boole yee xam nga li la fal boo ko fa boo dañuy wax ne li la fal boo ko fàttee mën naa sa fulli ko bett la ak yooyu te fi nga xam ne fi nga commencé ba nit ñi xam na ci
bu yàlla dogalee nga am sa bi bokk bul fàtte loola. dañ ciy boole wala loola. waaw noonu daal de. sëñ Abdou fan nga njëkk a jàng programme. programme waaw maa ngi koy njëkk man nag ci daara yi nekk ci daara ji lañ commencé daan jàng programme. programme ci daara ji waaw. yaa ngi engagé programme jamono ji. waaw programme nag moom yàgg nañ ko engagé lool. kon yaa ngi génn réew mi. waaw yaakaar naa réew mi nag moom génn gi bëriwul Mauritanie rek. waaw. yaa ngi am programme bi pour génn yeneen régions yeeg yooyu. waaw yeneen régions yi waaw ñu koy génn bu baax moom. waaw si am nga ménagère. ménagère nag daanaka amoon naa ko nag waaye moom daanaka. jamono jii ma toll nii moom. daanaka sama lépp bopp daal. tax nga bàyyi ménagère boobu. waaw xam nga ménagère day am ci lu muy tënk. fekkee say programme mi ngi dox. bari. moom mën ngaa wut koo xam ne da lay téel lool. waaye boo demee nag ba nga xam ne programme yu bari nga xam daanaka boo jàngee tey mën ngaa toog yàgg doo jàngaat. daanaka di jël nit kii féetale ko foofu dafay xaw a kii. daanaka di nga ko mën a seeral sa bopp. waaw. dangay fayee ko. damay fayee ko waaw. waaw. waaw da ngay fayee ko séeru. maanaam li mu laaj rek. xam nga liggéey bu nekk. Sénégal daa toll xool boo di liggéey yombal ko rek nit ñi. maanaam nit ñi duñ jàpp ne yow man nga. waaye nag ñoom saa boo leen dee laaj lu seer rek. dañ naan waajal ni. maa ngi dégg gars yi mënoo de. gars yi ñoom moom la ñu wax de. waaw gars yi de moom gars yi rek. gars yi de gars yi lan rek. kon gars yi lañ. waaw kon gars yi sëñ Abdou man na boo déggee ni mu yëkkatee sànq bi ci ubbee émission bi rek nga xam ne kii kàllaama gi nga xam ne laf cat yàlla ko yàlla lafal cat. si baar si xandal Fadal. sëñ Abdou gis nañ programme bi bari biir Touba. waaye jàngkat daa mel ne dañoo xam am ak réeru seen biir est-ce que loolu yaa ngi koy seetlu si sama morom jàngkat yi. maanaam réeróo bu demee comme noonu. maanaam pour nekk programme. lu ma ko mën di wax daal looy bañ a tooñ. waaw waxal rek. waaw ñi ma ko war a wax. maa ngi koy jéggalu bu baax ndax si émission lañ nekk. maanaam ñu nekk benn programme boo xam ne dangaa war a am war a jàng. kenn ñëw soxale ko daal di ne maa war a jàng est-ce que loolu yaa ngi koy dund. waaw maanaam xam nga mbir mu nekk moom. saako boo yulli rek dina am tànneeg. am lu nekk am na lu ci dugg lu ci rax loo xam ne xëy na loolaa cay indi ay xajam-xajam. wala ay yeneen rëq-rëq yoo xam ne des na ko mën a wax. waaye ñi nga xam ne ñooy jànkat dëgg te ñu xam ne jànkat lañ moom am ñu ko réeroo ci seen biir. waaw. jànkat yi bari na fi de. waaw bari nañu waaye ku mën a jàng moom. ku mën doo soxor. waaw ku mën doo soxor. déedéet. am ñoo xam ne mën nañ sa kii. ma yaakaar dañoo desee man waaye mbir moom boo ko mënee rek du sox loo mënul daal. mën nga cee soxor ndax da ngay bëgg man xañ na jàpp ne kii waaye loo xas ba man. moom dañ ciy yéwén te ndaanaan dëgg maanaam tamit du soxor. ndaanaan dëgg du soxor. ndaanaan dëgg nan la war a mel. maanaam ndaanaan dëgg day làmb lépp. mbaax ga. ak yaatu ga. ak rafetal ga. maanaam daal day néewi jam-jam daal. nga mën koo xool sikk ko ci biir daal. du yomb. waaw comportement jàngkat nan la war a mel. ndax damay gis jàngkat dañoo dàq sañ si ñi kiyal de. waaw maanaam am na mbir moo xam ne boo ci nekkee. ku la gis daa war a xam ne yaa ngi ca. rawatina mbirum Sëñ Tuubaa. xam nga ab mécanicien bu la romboon fii léegi nga xam ne kii am mécanicien. ndax yére ya mi sol. loolu am na. yeneen liggéeykat yi kenn des ka saalik. kon ñun tey bu la rombee woon nga xam ne ñun ñii lii lañ. waaw. am jàngkat yoo xam ne am ñoo xam ne nekkuñ jàngkat dañoo dàq sañ si jàngkat yi. waaye waaw sañ si moom xam nga sañ si moom kenn moom ko. ku neex nga xot sa biir dem ci marché. ñaw la sol. nuru lu mbir. waaye nag buñ la ko jiiñee ba mbir ma jot. dañ xam moom nga doo moom. am na lu ma gis si jàngkat yi temps yi de. jàngkat yi daa mel ni dañ ko booleeg ñaan. waaw maanaam lu baax la rek lépp lu baax la rek. waaw xam nga xam nañ bàyyi njàng mi dem si ñaan bi. waaw maanaam kenn ku nekk noo ko yëgee. waaw. kenn ku nekk na nga ko yëgee. na nga ko yëgee rek waaw. mu ne noonu lay demee Alaaji Sa Touba nekk si kàddu gi dend ak Serigne ñu koy waxatee si Abdou Mbaye Kéré nee naa moo ngi jógee ba Kéré Mbaye di siyaare bu baax waa Kéré yëpp képp ku nekk Kéré rek ñu ngi lay siyaare bu baax waa Ndindi suñu fàllu ñu ngi leen di siyaare bu baax di ñaanal tawfeex bu baax a baax di siyaare bu baax si Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq di sant bu baax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Siñoor ñu ngi koy siyaare bu baax moom day bàyyi xel émission bi jotaay jànkat yi di remercier bu baax képp di seetaan Sa Touba rek tabaarkàlla nee naa talaata bu jot 10h jàpp 11h ngeen koy am. Sëñ Abdou gis nañ programme yi moom it biir Touba am na lu ma si gis
maanaam da ngay dem benn programme ñi tàmm ñuy lekk daal bu ñu ñëwee génn comme bu ñu génnee am leen lu ñuy togg loo xam ne yéen ñi koy sàkku seen yéen jàngkat yi. waaw maanaam mooy lan. maanaam da ngay xool jàngkat boo xam ne di togg ay vermicelle ay mbaxal mu tooy. waaw maanaam xam nga. waral loolu xam nga jàng. dafa doon liggéey boo xam ne. toog da ngay toog di ko def. am na lekk boo xam ne boo ko lekkee soo toogee di ko def doo ko mën na nga ko war a mën. dara ngeen tàmm mbaxal moo tax ñu tàmm ci loolu. mbaxal waaw. xam nga mbaxal moom maanaam vermicelle pat la pat boo xam ne day téye baat. wala mu nekk sa biir bala maanaam li ma la wax léegi maanaam sa yëg-yëg dëgg-dëgg. wala kàttan gi nga war a am. dala koy teeb. mbaxal nag moom du la tee du la def. mbaxal mbaa doo jàng mu wàcc. du wa déedéet. lu muy wàcce. day wàcc kay. maanaam bu wàccee du la yàqal tooyaay bi mu tooyee woon moo tax. waaw du la yàqal dara bu wàccee. waaw. kon ñu dem si deuxième partie bi rek su ko defee ñu yëkkatiwaat su ko defee ñu si awkat yi ñu xool ba xam fan nga amoon si El Hadj Cheikh Diop Baye Moustapha Seck xam naa moom dama ko may bala ngaa tàggatoo ñu dem si El Hadj Cheikh Diop Baye waaw. iram jami alwara yahdiyan rada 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 ya malikal mulki ya man jalal khadim iram jami alwara ya dian rada malikal mulki ya man jalal qawadim jami alwara ya dian rada ya la rabbi bima yasraun أذان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجا يا ربي بما يدعو يا أذان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجا يا الحمد لرب الكريم من لا شريك له وصدري اليوم النور ساتيا ملا لرب الكريم لا شريك له وصدري اليوم النور ساتيا ملا يا محمد سلام تلاي في عبد علي في حزبها كل بكلا محمد صلوات سلام عبد علي في حزبها كل بكلا يلا نجيت جلا ومن وكرمني تكريم عادل وكل لمن لخن بريا رمني عادل وكل لمن لخن يا الرحمن وبالجميع الخلق رحمة يغني عني سر من خران خرا مدماني سر من خران خرا يلعد مدى المزدان كل مفسد ودرامي خلق يا من جدهم بدا مدى المصطفى كل مفسد سدت ودرامي خلق يا من جدهم بدا يلا يا مالك الملك يا من جلان خودين إرم جميع الورى يا ديان ردا يا مالك
مالك الملك يا من جل الفضل مودا إلى جميع الورى يا دي أمردا يلا أمني وشكري لمن كل بسارة وردا دون سوخت من دسر سارة أمي وشكر لمن رلما دون سوخت من دسر سارة ممنين الله سماي وري وني بلا سقط سعد لي من بلد ما ننصارا بلا سقط من بلد ما ننصارا يلا لله كل لدى عبار مكرمة كنار دالو في حجم منصارا لله كل لدى يلا إن الذين إلى سسار قد قصدوا زيارة الفرق دارين أوسارا إن الذين إلى سسار قد قصدوا زيارة الفرق دارين أوسارا يلا زيارة الفرق دارين أوسارا زيارة الفرق دارين أوسارا سارا زيارة الفرق دارين أوسارا زيارة الفرق دارين أوسارا أنبر زيارة الفرق دارين أوسارا زيارة الفرق فرق دارين أوسارا jërëjëf monsieur Abdou Mbaye jërëjëf awkat yi ñu ngi leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal ne leen yàlla na baat bi gën a wér si barke si Abdou Fadal sëñ Abdou Cheikh Abdou Mbaye mi ngi rey est-ce que xam na ne yaa ngi koy rey waaw xam na ko baax kay waaye suñu wala lu baax a baax wala moo ngi jël programme di la ko jox waaw xam nga moom na xam naa ne am nañu gën a sës ci moom ndax ay doomam ay jànkat lañ ay jarbaatam yi ko gën a jege ay jànkat lañ te olof Njaay day wax ne lu gën a jege gën a yaay waaw xam naa nag bu ñu ko joxut it te jox leen ko day mel ni jox nañu ko rek waaw waaw maam am programme kere ne la doxal waaw xam nga programme kere maa moom ñoo ko daan bokk ñoo ko daan jàng jox ko mu jàng moo tax xam naa ne doxalal gi da cee xaw a kii waaw waaye yeneen programme yi nga xam ne maanaam nag moom bokk na ko man xëy na dama faa ñëw rek wala ñu daje fa noonu rek ak yéwee nag moom toll na ci moom day jàng ba ci dib mu jox la nga kii yow looy yëngu maanaam man maa ngi ci lu bari nag bu bari lu demee nag maa ngi ci business bi maa ngi ci yeneen business bi demee noonu ndax na may dégg jàng naa ne business rek waaw business bi am liggéey moom boo jàng business am na loo xam ne moo lay doxal am na tur xanaa business bi waaw business xam nga jaay ak jënd maanaam lépp business jaay ak jënd bu demee nan la waaw da ci am loo xam ne maanaam manees na ko wax am loo xam ne dañuy kii mën nañ koo tënk waaw xam nga jaay ak jënd moom boo ko dee dënk na lu bari waaw te bu fekkee yënguwoo ci menn machine sax da ngay jaay li di jaay li waaw maanaam ci da nga naan damay jaay rek nga mën a wax bëggoon naa xam lan ngay jaay fi mu toll nii ndax ñii seetaan xam sëñ Abdou lan lay yëngu waaw xam naa nag li ñu gën a yëngu daal moom ñi xëy ci téléphone yi di jaay ay xeetu bagage yu téléphone ak yooyu kon yaa ngi si marché bi waaw waaye ñu ngi ci boole waaye tamit di dem ci àll ba di wuti ay bagage am ngooñ ak yooyu ñu jaay yooyu bagage yu jaay téléphone yooyu ngay jaay mos am jafe-jafe ak yow ak client yi yooyu waaw xam nga man jafe-jafe bi du bari nag ndax jafe-jafe téléphone moom mi ngi aju ngay réparé waaw boo dul réparé moom daanaka boo defee que da nga jaay ay habillage ak yooyu moom jafe-jafe mën naa néew léegi téléphone comme nga jënd téléphone boo xam ne xamoo kuy borom problème am si biir waaw loolu lu ci ñàkk na waaye ñun moom loolu déggoo li ma la wax ñun moom ay bagage su téléphone la ñuy jaay jaay ñu téléphone bagage yi bagage téléphone ngeen jaay dama yaakaar téléphone ngay jaay sax wax daa mel ne sa kàddu loolu nga wax sëñ Abdou am na solo di siyaare bu baax képp kuy bëggee Sa Touba rek comme ni nga ko waxee rek talaata bu jot 10h jàpp 11h di si woo sponsor yëpp képp ku bëgg sponsor émission bi da ngay woote 76 463 03 98
wala 77 400 40 64 nga ñëw si Leral TV rek wala numéro bi si suuf écran bi rek bu ko defee nga woot si rek nga jaar commercial bu ko defee commercial moom it dana la wàññil prix bu am solo tabaarkàlla di wax ñu ngi si 2024 dinaa sama première émission si 2024 dinaa la maa ko tijji si Leral TV dinaa la Leral TV maa fi njëkk a def émission 2024 tabaarkàlla di ñaan bu baax a baax balaa déwén bu ko defee ñu gën a yegg foo xam ne studio bu mag a mag a mag loolu daal lay ñaan suñu borom ci 2024 bi comme sama am guddi goo xam ne yaa ngi koy waajal. waaw moom am naa ko waaw xam naa nag fan yi incha allah dinañ ci def ab taxawaay gën koo yaatal bu baax a baax a baax incha allah. chaque année nga lay am wala yaa ngi ko doon. waaw daan nañ ko def nag waaye dañoo mujjoon at yii yëpp defuñu ko woon wante nag incha allah ñu ngi koy mi ngi ci suñu xel daal ñu ngi koy bëgg kii daal ñu ngi ci def ay kii daal ñu ngi liggéey daal waaye ñu ngi liggéey ñu ngi liggéey waaw. am na solo sa procès njàng mi maanaam damay laaj lan moo si naqari ak lan moo si neex si njàng mi. waaw njàng mi moom li la ci naqari di la bari ndax toujours nga ci gis loo mënut a faj. muy lan. maam li ma la waxoon léegi rek dox ba gis loo xam ne maanaam nii da lay wér ne lii moom day taqal liggéey bi loo ci mën dara loolu nag toujours day naqari. li taqal liggéey bi mënuñu ko wax ba mu mën a saafara. loolu kenn mën koo saafara. lu tax liggéey bi daa doon liggéey boo xam ne kenn mënu ko. maanaam xasida sëñ bi mënoo cee wax kenn yemal fii wala yemal fa. nga gis jàngkati xasida yi dañuy jàng ba si yàgg ñu am bayit boo xam ne la sëñ Tuubaa bind bu bokk ak nañ koy waxee. waaw loolu nag xam nga ak bëgg da ci am te sëñ Saliou neen fépp ñu koy yàqoo dara du fa yàqu waaye mbindum sëñ bi daa doon loo xam ne maanaam nii ko tax xam maanaam fokk sëñ bay waxee ak na mu ko bëgg a waxee ak yéeg ba mu ci am fa mu koy waxee maanaam ñun tu tànk yi dañuy lott ci yegg foofa waaye dañuy yéene rek dañuy yéene ji ma ko maanaam dañuy yéene rek yéen a mat dañuy yéene rek waaw dañuy yéene rek waaw dañuy yéene gis nañ programme yi dañuy gis ngeen jàngkat bu jàng ba si yàgg kenn jóge fee daal ko maanaam daanu si kawam daal dóor ko wala mu nangu micro ba est-ce que yaa ngi dund loolu. waaw loolu moom dund nañ ko lu bëree bëri. waaye nag dañuy sant rek ndax xam nga li ma la wax yëg-yëg bu nekk maanaam te nit am na loo xam ne bu la ko defee rek bu tàqali ko ak sabab mën naa def loo xam ne. yéen jàngkat mën leen saafara loolu yëpp. waaw maanaam loolu fa muy amee du neex a saafara ndax da koy def doo ko bàyyi xel. waaw maanaam ngeen wut ay sécurité yoo xam ne moom ngeen àndal. maanaam sécurité ba seen kuy ñëw rek ñu taxaw. sécurité ba ngay wut sax moom mën na la koo def. ndax murid maanaam day am yëg-yëg boo xam ne moom du am sécurité amul kenn saa boo ko yëgee rek. yëg nga ko waaw. ak kon sécurité moom daanaka moom. naan bàyyi nga tàggoo ñi seetaan Leral TV. nee naa leen ngeen di ànd ak Sa Touba borom Leral TV borom fépp rek comme ni mu ko waxee rek suñu si wàllu moom Serigne Sidi Mokhtar tabaarkàlla ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare bu baax waa Guy Mbind yëpp ñu ngi leen ñaanal jàmm bu baax a baax di ko sàkku si ñoom saa su ne di sant Serigne Mourtada si Abdou Khadim moom Serigne Bara di siyaare bu baax magam ju baax ju tedd ja Serigne Modou Bara Abdou Khadim maa ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal Mbàkke Bala ay sax mu yàgg te ànd ak wér sëñ Abdou Naal bàyyi nga tàggoo rek xam naa yàlla li jur si nag yi xajandoo si cin li waaw naa bàyyi nga tàggoo rek boo defee ñu doo ko siyaare ñu war a siyaare. waaw ak saa ñu ngi lay jaajëfal bu baax. da nga wax sa numéro téléphone ku la bëgg a jot. waaw di siyaare baax suñu seexu naa si. suñu seexu naa bëgg Bàmba. waaw ñu ngi koy siyaare baax moom it ndeysaan. waaw ñoo ko bokk bëgg di waaw suñu wóolër la. bu yàgg. waaw nuñ ko waxee woon rek maa ngi siyaare sama gars yi may àndal. sëñ Ibrahima Ndiaye jànkatu xasaayid fii ci Mbusoo waaw suñu jarbaat moo yegg si léegi waaw moo yegg si léegi waaw di siyaare képp koo xam ne yaa ngi seetaan Leral TV site bi ñu koy wax Leral TV ñoo ñaan yàlla na gën a tàkk ba mel Lamp Fall barke Cheikhul Khadim maanaam fi ngeen bëgg mu yegg fa yàlla na fa yegg fu ko kawe barke xasida yi ñoo ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp Cheikh Mountakha yàlla na fa yàgg lool te wér barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Abdou Mbaye jërëjëf yéen ñi seetaan Leral TV ñu ngi leen jaajëfal bu baax di la ñaanal tawfeex ak taysir baax di leen ñaanal santé ak CFA di ko sàkku si ñoom saa su ne di sant bu baax awkat yi nga àndal di leen ñaanal jàmm bu baax a baax tabaarkalla di siyaare ñëpp daal di sant bu baax sëñ Mun Njaay mi nekk si suuf kooku téyër bu mag la
maa ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal tawfiq ak taysir bu baax di ziar bu baax képp kuy bëggee Sa Touba Omar Baye Fall maa ngi koy ziar bu baax Alaaji Modou Niang ñu ngi koy ziar bu baax soxna Ndey moom it mu ngi si kër gi si lay yëngu soxna Maam Jaara ñoom ñëpp fi lañ yëngu Alaaji Modou Sarr si cameraman bi képp ku nekk si kër gi rek tey yëngu fii si Leral TV rek ñu ngi lay ziar bu baax di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal tawfiq ak taysir bu baax mu nekkoon Sa Touba seen émission Jaraaf jàngkat yi di am talaata bu jot 10h jàpp 11h ki leen ko far sant Sa Touba la fii si Leral TV di leen jox rendez-vous ak beneen jàngkat wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu fi amanillah